ci noonu nag Zulxarnayni ak Xudar ku nekk jubali saw yoon ak mbooloo mi nga jiital ñuy dox ci biir lëndëm gi. bi ñu taqalikoo ku nekk aw wenn yoon Xudar daldi jawali aw yoonam daldi jubal aw yoonam jawali fi nga xam ne mooy bërëb boobu nga xam ne moom la ñuy wër. waaye Xudar ma ngay dox ak ay fasam ak mbooloo mi nga xam ne moom la àndal. mbooloo mi itam nekk ñoo xam ne ñii ay jàmbaar lañ waaye dañoo mën a muñ lool. ñenn ñi itam ay borom xam-xam lañ mën a muñ lool. la ñuy mën a muñ teewul amoon nañu ak jaaxle ci lëndam googu ñu nekkoon ndax bërëb boo xam ne kenn du gis sa moroom dañuy làmbatu rek di dem ñuy dem ku nekk amul jaaxle ba ci moom Xudar am na ak jaaxle lool ci yoon wi nga xam ne fa la ñuy jaar. waaye bi ñu demee ab diir dox ba sori ba sonn mel ni Xudar dafa taxaw ak gawar bi mu àndaloon ngir ñu noppalu tuuti. foofu nag mel ni dañoo ilham Xudar wax ko ne ko gis nga yoon wi nga dëgg ma nii bu ko teggi jubalal yoon wi te bul jàdd ci benn jàdd maanaam mu jàdd boo romb rek bul jàdd jubalal xuur wi ngay seet di nga ko gis. noonu nag Xudar bi nga xamee ne loolu dugg na ci xolam mel ni dañ ko ilham Xudar daal di wax gaa yi acca nañ gaawantu. noonu gaa yi daal di gaawantu ñu yéegaat seeni fas jawali seen yoon di dem ba jub xur woowu. bi ñu demee ba jub ak leer nag Xudar daal di wax gaa yi mën ngeen a taxaw jarul ngeen di dugg. ndax moom Xudar am na yaakaar ne leer googu mooy bërëb boobu nga xam ne moom la ñuy seet ndax ilham nañ ko ndax Xudar ku bari woon xam-xam la. noonu Seydina Xudar daal di wax gaa yi ñu taxaw gaa yi daal di taxaw foofu wàcc seeni fas taxaw di xaar ki nga xam ne mooy Seydina Xudar. noonu Seydina Xudar daal di yeew fasam làmbatu ci lëndëm gi jub li nga xam ne mooy leer boobu nga xam ne ak xuur la. noonu la duggee ci biir xuur wi kenn gisatu ko. Xudar bi mu duggee ci xuur wi fekk na fa mu leer nañ ñi benn bërëb boo xam ne dafa sedd guy waaye am ndox mu fa nekk di ball ndox mu rafet ndox moo xam ne dafa weex tàll nee nañ moo gën a weex soow ak meew. ndox mu weex tàll boo xam ne xet gu neex la am waaye tamit cafkam gi moo dàq lem cafka gu neex la. Xudar ni mu agsee gis ndox mi gis mu mel ni bët muy bëtum ndox bu rafet Xudar daal di sant yàlla. noonu Seydina Xudar am mbégte loolu bu mu gisee bërëb boobu mu daal di summeeku daal di tànk naan ba màndi. Xudar daal di ciy sangu ci ndox mi bi mu noppee tamit daal di ciy jàpp solaat ay yërëm sant boroomam. noonu nag la daal di doxaatee ba génn ci xur woowu ñëwaat ci lëndëm gi fekk gaayam yaa ngi koy xaar. Xudar daal di wax ayca nañu yéegaat ñu jubal nag yoon wi nga xam ne mooy yoonu jubal bi ndax yoonu jubal bi bu ñu ko toppee amaana ñu génn fii bërëb bi ndax Zulxarnayni jiitu nañu ndax dafa moy xur wi nga xam ne fi la ñuy jaar ñun moom daf koo moy kon jiitu nañu topp ci ginnaawam ndax ñu mën koo dab. noonu Xudar ak gawar yi mu àndal daal di jawali seen yoon ñuy dox bu sori. wax nañu ne diir boobu Seydina Xudar ak ñi mu àndal dox nañ lu tolloog 4 fan ak ñaar am ñu ne 4 fan lañu dox laataa ñuy génn ci lëndëm googu waaye dox nañ dox boo xam ne dox bu sori la ba ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Seydina Xudar sonn lool. waaye bi ñu doxee diir boobu yàlla dogal ñu daal di génn nag ci lëndëm gi waaye tàbbi ci leer goo xam ne yéem na leen. leer goo xam ne couleur bi mosuñu ko xam ci kaw suuf ndax du leeraayu jant waaye du leeraayu asamaan couleur bu yéeme bu rafet lañu gis muy leer gu leer nañ ñi. noonu itam ñu gis ne suuf si ñuy dox wuute na loolu ak suuf si ñu daan dox ndax dafa mel ni ban la boo xam ne dañu ko lay defar ko ba mu set wicc waaye ban bu rafet la boo xam ne couleur bu xonq cuur la nga xam ne boo ciy dox day def ay bruit mu nekk lu yéeme. noonu nag la Xudar ak ñi àndal yéemu loolu ci li nga xam ne gis nañ ko waaye Seydina Xudar jubal yoon wi ndax loolu mooy ndigal li ko Zulxarnayni joxoon. noonu nag lañu dox moom Seydina Xudar ak ñi mu àndal gis tànk ñi nga xam ne itam mooy tànk fasi Zulxarnayni yi ak ñi mu àndal. Seydina Xudar nag jël yoonu tànk woowu
topp leer woowu di dox waaye mu gis itam bërëb boo xam ne étage bu mag a mag la boo xam ne rëyaayam bi foo ko natt weesu na ko muy étage boo xam ne étage bu taaru la waaye étage bu rëy la boo xam ne taax la boo xam ne ñoom ci seen jamono daawuñ ko gis. bi ñu gisee loolu moom Seydina Xudar mu daal di tàbbi ci biir étage ba fekk fa mbooloo mu takku mu Zulxarnayni ak ñi mu àndal. bi nga xamee ne nag ñoom ñëpp dajaloo nañ foofu nekk mbooloo jaaxle loolu ci étage boobu nga xam ne gis nañ ko Zulxarnayni ak Xudar daal di gindu ko wante mbooloo mi gindu ko wante noonu nag Zulxarnayni daal di jox ndigal ñi nga xam ne ñooy mbooloo mi ñëpp daal di taxaw ci buntu taax bi kenn bañ a dugg. noonu nag lañu taxawee ci buntu taax bi kenn duggul ci biir taax mi ginnaaw bi nga xam ne ñëw nañ ba jub taax mi taxaw ci bunt bi noonu Zulxarnayni daal di digal mbooloo mi ñu taxaw moom mi nga xam ne mooy kilifa gi mu daal di dugg ci taax mi. noonu la Zulxarnayni duggee ci fi nga xam ne mooy taax mi bi mu duggee nag gis taax mi rëy lool am melokaan bu yéeme ak itam liggéey bu yéeme. Zulxarnayni mi nga xam ne moo yilifoon lépp lu nekk ci kaw suuf gis na loo xam ne ci kaw suuf jaaxal na ko mosu koo xam. noonu Zulxarnayni daal di gis ci taax mi itam benn weñ goo xam ne weñ gu mag la goo xam ne dañ koo galang ci diggante ñaari miiri taax bi maanaam benn weñ gi dañ koo teg ci catu miir bee beneen bi ñu teg ko ci catu miir bee mu lënk li nga xam ne mooy taax mi. waaye mu gis ci weñ googu ñu takk ci guum goo xam ne benn picc mu mag lañ ci takk boo xam ne picc mu ñuul la mel ni baaxooñ waaye picc mi dañ ko aj ci diggante asamaan si nga xam ne ci jaww dafa mel ni lu tiim jaww ji. picc mi daal ci air bi la nekk nga xam ne nekkul ci kaw weñ bi waaye dañ koo takk ci weñ wi. noonu bi Zulxarnayni duggee ci biir nag di dox picc mi bu mu déggee bur wi Zulxarnayni bur wi tànkam bi maanaam yëngatu tànkam bi picc mi daal di laaj ana kookan la daal di wax Zulxarnayni daal di koy tontu ne ko man la Zulxarnayni. mu ne ko yow la Zulxarnayni waaye yow Zulxarnayni ana naka nga def ba dugg fii ana fan nga jaar ba mën a agsi fii xanaa ñi ci sama ginnaaw yépp gisoo leen xanaa ñi nga xam ne ñooy garder bërëb bi yépp xanaa gisoo leen. waaw Zulxarnayni ne ko kon de yàlla dox na sama diggante ak ñoom ba ma mën a agsi fii. noonu nag picc mi daal di ne ko waaw Zulxarnayni ginnaaw nag ñëw nga ba agsi fii faaw ma laaj la ay laaj ndax mën naa laa laaj. Zulxarnayni ne ko waaw laajal dinaa la tontu. picc mi daal di ne ko Zulxarnayni waaw yow Zulxarnayni ndax ci kaw suuf nit ñaa ngi tabax ay ciment di jaxase ay ciment ak suuf di tabax rek di dem ndax loolu commencé naa bari ci kaw suuf. Zulxarnayni ne ko waaw loolu day commencé naa bari. noonu nag picc mi daal di funki daal di mel ni lu poids bi yokk mu gën a rëy mu rëy ba commencé yëbbu espace ci weñ biñ ko takkoon mu yëbbu ci espace bu bari ndax picc mi léegi dafa funki ba rëy. Zulxarnayni nag daal di yéemoo mu gisee loolu picc mi daal di koy laajaat ne ko waaw yow Zulxarnayni ndax nit ñi ñoo ngi seere neen maanaam ndax nit ñaa ngi seere loo xam ne du dëgg maanaam koo xam ne dafa def caaxaan ba noppi ñëw seere loola ko nga seere ko te fekk li ngay wax dara wóoru la ci. mu ne ko ndax loolu moo ngi am ci kaw suuf ba léegi moo ngi bari ci kaw suuf. Zulxarnayni ne ko waaw loolu de moo ngi am. picc mi nag daal di gën a funki ba léegi espace weñ bi yëpp jël na ko ba tàmbalee fees miir bi. Zulxarnayni nag bi mu gisee nag ni picc mi réyee mu daal di tiitaange gu taratar bi mu tiitee nag picc mi daal di ne ko bul tiit yow Zulxarnayni wéyal rek ñu wéyal suñu waxtaan dalalal sa xel ñu wéyal suñu waxtaan wi. picc mi daal di koy laajaat ne ko yow Zulxarnayni ndax ci kaw suuf nit ñëpp bàyyi nañ seere ne laa ilaha illallah maanaam amul benn buur bu dul yàlla ndax nit ñi bàyyi nañoo seere loolu. Zulxarnayni ne ko déedéet nit ñaa ngi koy seere ba léegi. picc mi daal di wàññeekuwaat ba toll na mu tolloon ci weñ bi mu njëkkee rëy ni mu tolloon mu toll noonu. picc mi daal di laajaat Zulxarnayni ne ko waaw yow Zulxarnayni ndax nit ñi ci kaw suuf bàyyi nañ sangu farata maanaam sangu janaba sangu set. Zulxarnayni ne ko déedéet nit ñaa ngi sangu set ba léegi. picc mi nag daal di tuutiwaat ba tollaat nam tolloon. Zulxarnayni nag xelam daal di dal bi mu gisaatee picc mi mu toll nam tolloon.
noonu nag la ko picc mi joxee ndigal Zulxarnayni ne ko léegi jox naa la ndigal mën ngaa jàll ci biir taax mi ci escalier yi nga daal di yéeg. noonu nag la Zulxarnayni jubale aw yoonam ngir yéeg ci kaw escalier yi ci kaw taax mi ngir xool lan moo fa nekk. noonu la Zulxarnayni gaawantoo daal di yéeg ci escalier yi def ko ñett yéeg ko yéeg bu gaaw donte ne escalier yi lu gudd la ngir nga yéeg ci kaw taax mi. waaye bu mu yéegee ba ca digg ba nga xam ne àggagul sax ci kaw taax mi daal di gis foofu benn espace boo xam ne dañ koo tabax def ko melokaan bu yéeme melokaan bu rafet. waaye mu gis fa lu mel ni ab photo bu mag boo xam ne genre cadre photo yi nga xam ne xew na ci suñu jamono yi te amul woon jamono yooyu loolu xam ne daal di koy gis. waaye photo boobu gis na ci benn waxambaane boo xam ne waxambaane mu mag la boo xam ne ponkal la waaye ba noppi taaru lool sol ay yére yu rafet. waaye mu gis ci photo bi waxambaane bi daal di téen ci kaw asamaan si jël ñaari loxoom taf ko ci gémmiñam mel ni ku jaaxle. Zulxarnayni taxaw di ko xool ba mu yàgg nit ki nekk ci photo bi maanaam waxambaane bi nekk ci photo bi daal di yëngatu mel ni kuy dund. noonu Zulxarnayni daal di tiit daal di arrière. mu ne ko bul tiit ana yow la kan. Zulxarnayni daal di koy tontu ne ko man la Zulxarnayni. mu ne ko Zulxarnayni mu ne ko waaw. mu ne ko na nga xam ne de yow Zulxarnayni bis penc de lu jege la maanaam li des àdduna tukki bareetul lu jege la. mu ne ko man maay Israfil malaayika bi nga xam ne man la yàlla dénk li nga xam ne mooy wal buftu bi maa wala wal gi nga xam ne su ma ko walee muy wal buftu bi àdduna day tukki te ndigalu yàlla rek moom lay xaar fi ma taxaw nii su ma yàlla joxee ndigal ma wal buftu bi àdduna tukki. noonu nag Zulxarnayni daal di tiit lool bi ko malaayika bi waxee loolu malaayika bi daal di koy defal. noonu malaayika bi daal di jël ab xeer maanaam doj bu ndaw daal di koy jox Zulxarnayni ne ko am nga ndigalu wàññeeku dellu fa nga jógee woon waaye doj bii nii dénk naa la ko na nga ko fonk bu reggee di nga regg waaye bu xiifee di nga xiif maanaam doj bu xiifee di nga xiif waaye bu reggee di nga regg. noonu nag Zulxarnayni daal di jaaxle loolu ci li ko malaayka bi wax jox ko ndigal ne ko bu doj bi xiifee nga xiif waaye bu reggee nga regg. noonu nag Zulxarnayni daal di wàccaat escalier yi daal di ñett wàcc bu gaaw jaar fu mu jaaroon génn dem fekki mbooloo mi. noonu bi Zulxarnayni ñëwaatee ci nit ñi waxtaan ak ñoom mbooloo mi nettali leen li nga xam ne moom la gis ci biir taax mi ak li mu waxanteeg picc mi ak li xew digganteem ak picc mi ak mu yéegee escalier bi photo boobu mu gis muy malaaka bi ak li ko malaaka bi wax. ñoom ñëpp nag ñu daal di yéemu. noonu nag Zulxarnayni daal di sàkku ci ñoom benn mbir moo xam ne daf koo yitteel lool mi mbirum doj mi ne ko doj bi nag laa bëgg ngeen xoolal ma ay mbiram ndax moom mooy li ma ñor fu mu toll nii ndax malaaka bi kat daf maa wax ne ma su doj bi reggee nga regg bu xiifee nga xiif. noonu nag boroom xam-xam yu mag yépp dajaloo daal di jël doj woowu teg ko ci balance jël yeneen doj yu toll ni moom di ko teg ba mat junniy doj waaye ñu gis ne toujours doj woowu nga xam ne moom la ko malaaka bi jox mooy wat doj yooyu moo leen di ëpp poids. ñu dema dem nag ba jaaxle ci ba seen xam-xam jeex ci ñoom boroom xam-xam yépp taxe mu ne def nañ ko ngir xam mbirum doj mi waaye seen xam-xam néew ci lool. jamono yooyu nag Seydina Xudar moom ma nga taxaw di leen seetaan bokkul woon ci boroom xam-xam yooyu doon wax mbirum doj mi yooyu doon seet mbirum doj mi moom ma nga taxaw di seetaan. bi boroom xam-xam yépp jéemee ci mbirum doj bi xool ay mbiram gëstu xool biir xool biti noonu ñu daal di jaaxle ndax amuñ ci benn xam-xam daal di waxtaan ci seen biir. noonu ñu daal di jox buur bi ngànt ne ko yow Zulxarnayni ñun day mbirum doj bi xamuñ ci dara. jamono yoo xam ne nag Seydina Xudar moom ma nga taxawee nële bokkul woon ci ñu doon xool mbir moom te moom borom xam-xam la. noonu nag lañu sàkkoo ci Seydina Xudar woo ko ngir mu ñëw leeral mbir moomu ba xam am na ci xam-xam. noonu la Zulxarnayni sàkkoo ngir Seydina Xudar leeral ko mbirum doj boobu ndax am na ci xam-xam. fii la ñuy yemale deuxième partie bi ñu jox leen di daje troisième partie bi lu yàggul dara incha allah.